girl bay ak fan sam ak fan sam ki sama mag la ak fan sam askan bi ñoko bokku ak fan sam wala ñaan la ba da nga bok xombal bok neeng la e wala borom ba man nako ngom day sama mam asan jaay di sama ni jaay sala fa bi nekota na sama mam sama mag da sama ni jaay nga ndaysan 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 tay yene ji ma amone mais temps bi dafa xat dama bëgguna ñew bak la barki mam sen rafal mais yene bi dafa affaire bi dafa xat trop mais yon yëmu ci ben yalla na serigne touba defal lepp ndaysan sama mag content na waaw di lay content na sama mag yalla yalla dafa jamm assalamu alaykum wa senegal assalamu alaykum yeen faramare ni wali balago sek mi ngi ñew ci yeen dina wax ni désolé nax stu garde bi nga xamanteni mom lañu wara def le 22 pour des raisons techniques repousser nañ ko ba le 1er octobre inshallah ñun ñu doon wax ñen ñi ci faramare ni nan vraiment day tombe ak vendredi dañuy liggéey alhamdoulillah yalla ñëw na am nañu date le 1er octobre ça vous permettra de vous préparer wali balago sek préparer ñu dal di wacce allemagne ba mu jex tak on est vraiment désolé ci lolou vraiment ñi ngi wax ni kep ku yoron ce billet même billet bi ngay dougaté préparez-vous why not ñu sold out ticket yep mu jeex ñu def ko dimanche def samedi dimanche man ngeen ko am ngeen ko am ngeen yene bi wali balago sek aquaramdan stuttgart le 1er octobre 2022 inshallah l'homme des grands événements des production inshallah rabbi wali sek da fi ñëwaat de ce canto ak african live jam african sama jam le 19 inshallah rabbi ñi nga ñew fele ci washington dc and ci vivian wali sek le 20 inshallah rabbi ñi nga dem fele ci canada montreal ci katanu sunu borom buñ fa joggé nak we will come in my city columbus ohio de ko asan cham are you guys ready de ko gewal mbay inshallah rabbi buñ fa joggé le 26 dañuy dem fele wali balago sek ak vivian chilit fele ci atlanta le 26 buñ fa joggé nak moy daj depp gi nak new york city ci katanu sunu borom wali sek ak vivian moy le 27 are you guys ready with african live jam mr fall nak tarkal la machallah gañu beg nañu de yaangi ñu begal de yaangi begal tous les émigrés ci katanu sunu borom mais des pro